asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi del siwaat nan tey di fas yéene leeral waxi gaa yu baax yi ba man koo jëriñoo man cee jëriñe liñ bëgg a andi nag ci wax dafa di tomb boo xam ne bii mën na ne moo jiitu ci lislaam moo jiitu ci ak taalibe itam mooy tomb tuub ndax sëñ Bilaa radiyallaahu suñu sëriñ bu baax ba dafa daan wax ne tuub de mooy saafara si nga xam ne suñu ko dee naan de danañu wér te dara duutuñu dal waaw ndax tuub mën nañ ne fam nu toppee daa sori ndax su maam Adama ba mu tooñee suñu borom ci àjjana moo ko soxnaam Awa suñu borom daal di leen di daal di leen di wax lu tax may la woon bu leen laal garab te da ngeen mënta di ko seytaan ci ñoom noonu foofu la daal di fab tuub nag jox ko maam suñu Adama ak maam Awa ñoom foofu rek la ñu waxee ci alxuraan xaalaa ñoom ñaar ñu wax rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin kon tuub foofu la ñu toppee looloo tax suñu borom daal di koy génne àjjana indi ko adduna moog Awa ñu teg fi nag ñu wël seytaane it daal di wëlbatiku moom daal di ñëwaat adduna nag tàmbalee defaat liggéeyam maam Adama xam ne liggéey maam suñu Adama mooy awalu nabi boo xam ne bi yonent boo xam ne suñu borom wàcce na ko ci suuf mu tàmbalee def bi mu ñëwee nag moom it daal di nekk ca loola tuub googee mu daal di nga xam ne wax nañu ne am na fi diir bu yàgg boo xam ne seenut xool asamaan si ndax rus ci gàcce gi nga xam ne gi def na ko ci suñu borom génn ko àjjal mu daal di ñëw àdduna tuub nag loo tax suñu borom di wax ci alxuraan wa man lam yatub fa ulaa'ika humu saalimuun ku dul tuub rek bokk nga ci way tooñ yi ndax tuub moom foofa la topp amul kenn ku ci mën a mucc nee na sëñ Ibrahima radiyallaahu dafa wax ne ku xëy ku ne yaar yëf képp nga bëgg amutub yeteel ñu ne ko lan ak lan mu ne mucc ak yokk waaw mu ne yaar yooyu nag dinaa la wax fam am wax la lam fay jar ku jënd yaa xam ku jëndul yaa xam mooy ne tuub moo jiitu bul ko wut ci kenn ku dul yàlla amu ko yàlla mi ko amit ne lenn képp la koy jaayee mooy tuub gu sell mucc ne bul ko wut ci kenn ku dul yàlla amu ko yàlla mi ko am itam jaayiwu ko lenn képp la koy jaayee mooy tuub gu sell ku tuub gu sell rek mucc na adduna mucc na alaxira li seytaane di jël ku tuub gu sell rek mucc nga ci moom adduna ak alaxira moo tax sëñ Abdoulaye radiyallaahu daa wax ne tuub di mooy saafara si nga xam ne suñu ko dee naan di dana nu wér te dara duutuñu dal ndax ba muy wax ci màggalug Tuuba di wax ne ba mu ko yëglee ba noppi mu wax ne kenn ku nekk kat dama laa digal nga jàng ñaaru kaamil alxuraan benn bi da nga ko def addi yonent yàlla mu sallallaahu alayhi wa sallam mi suñu borom wàcce woon ci moom alxuraan benn bi da nga ko def addi sëñ Tuuba mi nga nekk fi gannaawam su dee murit su dee kee du murit na benn bi da nga ko def addi yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ba ci mu def ko addi kam nekk ci gannaawam daal di wax nag ne la muy jëriñ nag moom man teg naa ci sama loxo ba noppi damaa bëgg nag kenn ku ci nekk ci yéen dana ci teg bëtam daal di wax nag ne alxuraan jooju mu dëgg dama nag ma ne dama leen a bëgg a nekk jigal nag jàngeenu alxuraan moom ne boo ñëwee da nga koy boo ko bëggee laal daf lay wax laa yamassuhu illal mutahharuun kenn du ko laal ku dul ku laab ñee nga daal di ba yëgul bu dellu ci kër ga def laabu xabas boo demee ci wanag wa ba def saaju ba noppi da ngay siiw ba set soo ñëwee soo génnee jàpp am jàpp laabu xabas ak adas am nga laabu jàpp nga ñëwaat bëggaate laal alxuraan sa borom te alxuraan deeti la laa yamassuhu illal mutahharuun nee na kon nga xam ne alxuraan moom waxut laab googu laabu xol la it moom la alxuraan jubloo wax tahaaratul xal bi mu wax sëriñ bi nag wax ne tahaaratul xal bi nag moom kenn mënu koo am ci lu dul tuub gu sell
waaye tuub saa yoo xamee tuub gi sell na ba nga xam ne dëgg la ci yow saa yoo ñëwee ci alxuraan boo ne onze billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim nee na mbuutum alxuraan mépp teew na ci sa kanam su dee looy jëñ war naa mën a nekk su dee looy ñoddi war naa mën a nekk kon tuub mooy li nga xam ne mooy caabi alxuraan yi nga xam ne ku bëgg a jekko alxuraan da ngay fas yéene sax ci tuub nag li Sëñ Tuubaa wax radiyallaahu anhu ak xeetu tawbati dëgg tukki tuub mooy tërku sam bi bàyyi yi ñuy tere te muy dëgg ci yow loolu dëgg tuub nag bari na lool ay sat waaye borom xam-xam yi borom kii waxee nañ ko nu nekk dañuy wax ne li nga defoon day mel fi yow ne wàcc moo xam ne da nga koo wàcc woon ba noppi ba ñu bëgg ko lekkaat loola te tuub suñu borom daf cee def loo xam ne bu suñu borom leen nit dañuy wax ne andu ceeg sagoom ci doomu aadama ndax fonk gum fonk doomu aadama ak bëgg gum ko bëgg moo tax mu fab saafara tuub soosu jox ko maam sunu aadama mu naan ko ak soxnaam Awa saafara soosu ñu naan mbooleem ku soqi koo ci aadama soo ko naanul da nga dem fa ca des ku ko naan nag fekkiwaat ko ci àjjana saafara si nag kon mooy tuub nag suñu borom daf cee def loo xam ne lii moom day loo xam ne lii wax dëgg yàlla bu doon nit dañuy wax ne àndu ceeg sagoom ci doomu aadama ndax damay wax ne bis bu set bëccëgub démb bii nu weesu muy ñu la nga do wax ca benn baatub laa ilaha illallah ñu dugalal la ko ca ci bëccëgub talaata ji nu weesu benn baatu jaamu yàlla muy ñu la nga dugal ko ci bëccëgub démb bi waaye may na la nag nga dellu ca moom ci bàkkaar boo ca defoon nga tuub ko bu dee daaw nga dellu ca bu dee daaw jéeg bu dee daaw ba keroog ba nga juddoo bàkkaar boo fi defoon may na la nga dellu gannaaw ba àgg fa tuub ko suñu borom jéggal la ko tey te mayu la nga ba démb démb suba ak tey gii képp mayu la nga dellu ca nga wax baatu laa ilaaha illallaah ñu bindal ko suba ak tey te waxoo ko ci woon kon fonk gum fonk doomu aadama ak bëgg gum bëgg muy tuub moo tax mu def ci ruxsa bu toll noonu ngir keroog ba nga juddoo ba fii nga toog loo gudd fan may na la nga dellu gannaaw ba ak keroog ba nga juddoo woon bakkaar boo fi defoon boo ko tuubee su te mu dëgg ci yow suñu borom jéggal la ko te sax day wax ne ki nga xam ne kii tuub na te gëm yàlla man taaba wa amana wa amila saalihan te tuub te gëm te sax ci jëf ci yu badillahu sayyi'aatihim hasanaat dina tuub bakkaar yooyee sax suñu borom da la koy soppil ay yiw defalaat la ko ci sa téereb jëf kon tuub lu am solo la kon war nañoo sax ci tuub suba ak ngoon guddeeg bëccëg yor ak takkusaan suba ak gee waxtu wu nekk rek war nañoo suñu xel du delluwaat ci ñuy tuub ndax ne Sëñ Tuubaa dafa wax ci tilim boobu ne ku bëgg yàlla de da ngay nangoo tuub ne ku bëgg suñu borom da ngay nangoo tuub waaye ku nanguwut a tuub nee na bokk ci suñu bopp ci iblis la bokk waliyaasu billaah yan ci yàlla mosal kon tuub mooy saafara si nga xam ne loolu sëñ bi waxoon saafara si nga xam ne suñu ko dee naa ne danañu wér te dara dutuñu dal saafara soosu la suñu borom jox suñu maam aadama mu naan ko ci àjjana gën andi ñëw mu ànd ak soxnaam ñu ànd ñëw fii ci àdduna kon ku soqi ko ci aadama ku nekk rek tuub googu mooy sa saafara soo ko naanee da nga saafara soo ko naawul da nga tawat joo xam ne kenn mënu koo faj kon tuub war nañ koy fàttaliku di ko topp di ko defar waxtu wu nekk suba ngoon guddeeg bëccëg yor takkusaan te loolu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu ñëwee jëkk naa defar sax xës dëgg ñuy wax taxmiis ak tawbatu nasuuha waaye googu yooyu dafa bokk ci jëkki ginnaaw bi la mujj defar geneen xës dëgg goo xam ne gi mooy xës dëggu mujj gi nga xam ne gi mooy astaxfirullah bii moom googu dafa wax ne moom lépp lu ngeen def rek na ngeen ko ci jiital saay bala ngaa jàng alxuraan bala ngaa jàng xasida boo xëyee bu ngoonee bu guddee ba waxtu wu nekk rek moom ngay ubbee di ko tëje ndax alxuraan dafa fonk waxtu wu nekk ne ne boo jógee njël mu di tuub ci waxtu woowu ne saa yoo xamante ne bi ñaari sulusi gudd gi jàll na rek su ba mu taxaw ne ana kuy tuub ba ma jégal la ana kuy ñaan ba ma may la ay kon taxaw nga xam ne waxtu woowu moo ëpp doole ci tuub
boo xam ne ñaari sul si guddi gi jaan maanaam 3 heures jeex ba 4 heures jot na jëm bët set waxtu woowu mooy ëpp doole ci nit ki di tuub wala muy jàng alxuraan wala muy jàng xasida wala muy lu mu ci mën a def waaye tuub mooy li nga xam ne mooy raxas xol ba mu set moo xam ne moo tax mu wax ne tuub gu sell moom taarul xat moom mooy tuub doo nga ko man ci xaw ci ab xol ku la gën a tuub rek moo la gën a set moo la gën a jege yàlla moo la gën a sori iblis xasida googu nag mooy astaghfirullah bi astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi min sawaa'in wa min quyub sa'altu bi aqwati illahi maghfiratan min jumlati al-manaay tutluhu min jumlati saqaa'ir ma al-kabaa'ir wa min zamaa'ir qaafiri lighfir kulla ma taqaddama wa ma ta'akhkhara wa ma baynahuma fahimni al-ilma wa zidni ilma wa amalan wa adaban wa fahma rabbi liksi fil huluma nafi wajal hayati min saqaa'in maani اكتب لي الأثار والخوامل يا خير من كتب سيدا قاملا لما جميع ما تفرق اللاقة من الخير وسفي الخللا لي خذ لا تفكر الأهتم يا ربي بكل وتهذيبا قلم يا أبلي يا أكرم في تلاوة خير كثير منك والألاو بارك لي اللهم في آياتي وجل فؤادي وطن الآيات أبلي كوني بس كل من يتوب ولسوائر أبد ما يقول قبل أكون في طاهرا من الذنوب والمعاصي والآفات أتى أدخل الجنة التي هو المدق برحمتك يا رحمن يا رحيم يا رب من سبحان ربك رب العالمين xëy googu la wax ne Sëriñ Tuubaa yàlla dafa wax ne lépp lu ngeen di def na ngeen ko ci jiital googu moo fol yi tax mi sax taban na so googu mooy gu mujj gi nga xam ne gi moom bala ngaa jàng alxuraan bala ngaa jàng xasida boo xëyee bu waxtu nekk war nga koy jàng ndax man see ma nekk ci daare kaamil dafa am koo xam ne kii ginnaaw bu sama baay demee dafa ñëw yëkkati xasida googu astaghfirullah bi googu jox ma ko ne ma am dama ko fasanteeg yow wëlëre ndax sa baay dama cee mas a wax loo xam ne lii kenn mësuma koo wax ma ne ko lu mu la waxoon mu ne ma dafa nekk koo xam ne kii sëñ lasaar bala yooyu dañuy ndax sax pro rab ko suma tuba ilée alxuraan wax daf koy dërbu ko ay yoon nga xam ne ñe guddi gi su ko tàmbalee 9 heures dana bët dana set te àggal ci ay astaghfirullah ba mu ko waxee sëñ Mat Jaay ne sëñ Mat Jaay ne ko loolu de mutu ko mu ne ko àll sax mu yëkkati xasida googu jox ko astaghfirullah bi googu ne ko gii de lépp loo xam ne li aw lamiñ mën na koo wax ci xeeti istighfar moo xam malaaka la moo xam jinne la moo xam nit la ku mën a doon Sëñ Tuubaa ko daqa wax te Sëñ Tuubaa wax na ko suñu borom ba suñu borom nangu na ko ba noppi leneen looy def nag ci xeeti it wax da ngay def rek teg fa waaye xamul suñu borom nangu na ko xamoo mu nangu lii nag moom suñu borom nangu na ko ba noppi ku ci nekk nga ci loo xam ne lii ci ñaan ko nangu la suñu borom wax na ko jox ko yàlla sëñ bi wax na ko jox ko suñu borom nangu na ko ba noppi kon nag googu képp ku jóg war nga cee góorgóorlu sax ci te defe ko Pastef ndax yoonu murid moom Pastef dong la ku la ëpp Pastef rek moo la ci gën a jariñu te kat danoo toll jamono joo xam ne ji lii këfe bari na lii këf am xel bari na lii am xol bari na ci loo xam ne li jëmewul bu ko këfee du ko jëme ci yàlla ci nit ki kat lu ko gën a soril yàlla rek ma ngi koy rey ba mu dee lu ko gën a jegeel iblis ma ngi koy rey te lii xew ci bare bari yu xew léegi am na yu xew dañuy këfum xel waaye buñ ko xëfee duñ ko jëme ci yàlla dañ ko jëme ci feneen waliyaasu billaahi kon nag war na noo góorgóorlu ci fàpp suñu bopp ndax nit ki boppam dong la am nit ku nekk sa bopp dong nga am soo ko fonkee defar ko seet la koy lor nga moytu ko seet la koy jëriñ nga def ko ca te xeel nga ko kon nag damay wax ne nit ki suñu dafa wax ne képp ko xam ne ki def nga la li su moom ndigal suñu borom yi li nga bëgg ci àdduna ak àllaaxira lépp da nga ko am koo xam ne kii bàyyi nga tere mi tere suñu borom yi li nga ragal ci àdduna ak àllaaxira lépp da nga ci mucc loolu nag mooy tuub bàyyi tere yi te tuub li nga ci defoon looloo tax tuub dafa munta ñàkk de saafara soo xam ne si kenn munta mucc te naanoo kon nag war nañ koo xam te di ko sàmm di ko nafar di ci dox waxtu wu nekk ñu di ci dox suba ngoon ndax loo ci gën a dox rek gën a jege yàlla gën a sori sawara loolu moo tuub yi mooy jàng alxuraan ak fi ne yooyu yëpp mën koo def di ci ndax fi ne surtout lixlaas nee na ñetti lixlaas yu nekk moo kaamil alxuraan ñooyam
soo ko jàngee te fas ci yéene kamil moo kamil alxuraan ñoo yem ci yow nga di ko jàng alxuraan suba ngoon ndax alxuraan mooy téere bi nga xam ne mooy téere bi lislaam amul kenn koo xam ne kii mën nga cee ndax kenn ku ci nekk alxuraan wax na ak yow ku mën a doon ku ne ci adduna rek ku judd ci adduna ba adduna soso ba na mu fiy jóge kenn ku judd ku nekk ak la nga nekk rek alxuraan wax na ak yow ba nga xëye bi la cay mujj yaa xam kon nag alxuraan lu mat a fonk la lu mat a di ci suuxat ndaw ñi di leen ko jàngal di leen jàngal xam-xamu diine ba tax ñu mën a xam li suñu borom digle ba mën koo def xam li moom suñu borom tere ba mën koo bàyyi ndax loolu doo ngay tax a mucc adduna ak àllaxira bàyyi mboolem tere yi ci tuub li nga ci defoon alxuraan nag kenn ku ci nekk rek wax na ak yow kenn ku nekk ci adduna ku mu mën a doon muy jullit muy yéefar muy lu mën a doon rek ab alxuraan wax na ak yow wax la fa ngay mujj ndax ki ñuy wax kañ daan wax ci jamono Sëñ Abdou Lahad radiyallahu anhu kañ daan wax Salman Rushdie dafa wax ci waxoon alxuraan wax ju ñaaw ba adduna sépp Imam Khomeini daal di def déclaration wax ne képp koo xam ne kii jox bopp waa ji dina ko def nii dina ko nangam ak nangam ñu di ko nga xam ne adduna sépp a ci yëngu ba ñu topp réew yi di islam yi ñëpp di ci wax bañ accès ci ba ci ba Sëñ Abdou Lahad ñu ne ko war nga cee wax ndax kër diine yi ñëpp a ngi ciy wax Sëñ Abdou Lahad man de du ma ci wax dara ndax mbooleem seen ñoom ñooñu di wax ci alxuraan de kenn ku nekk alxuraan wax na la mu koy def te bu jotee dana ko def kenn ku nekk alxuraan wax na ak yow kuy wax lii kuy saaga kuy def kuy weddi yàlla kuy lu waay def lu ne rek alxuraan wax na ci rek fa ngay nekk ak boo jugul te tuub ko fa muy mujj ak boo ci jugee tuub ko fa muy mujj kenn ku ci ne alxuraan wax na ak yow ca la nga nekk ba fa muy mujj kon nag ku ci nekk war ngaa jéem a jàng alxuraan jéem a xam li muy wax jéem a def li muy digle jéem a bàyyi li muy tere ndax mboolem yonent yi ñëwoon it loolu dong lañ doon digle suñu borom ne def na bu digle na nangam nangam ak nangam ji tere na nangam ak nangam ñu fas ko yéene xame ci yonent yooyu jàpp ko ba mën a fekk suñu borom kon alxuraan amul kenn koo xam ne kii moom it mën ngaa dem fenn ci àggoo ci jaaroo ci moom àgg ci jaaroo ci moom kon nag alxuraan nañ ko jàngal ko ndaw ñi xamal ko ponk yi nga xam ne it mooy ponk lislaam yi ñu xamal leen ko ndax nit ki bu jàngee alxuraan te jàngul xam-xam it daanaka du am solo kon nag nit ki loolu mooy li nga xam ne lii daal mooy li am solo ci tuub moom da ngay xam li nga def ndax li sëriñ bi de wax naa sa njaal benn su baaxul sam xëy su fekkente ne baaxul bu la ngont mi raw ngont bi nag mooy tuub koo xam ne kii la nga defoon ci sa ndaw ba nga xëyee ba def nga loo xam ne lii nanga ma ko def ba ak nga ci boo xam ne réccu nga ko ngont mi moom bu mu la raw bu la xëy mi rawet bu la ngont mi raw ndax ngont mi loo ci def lu mu tuuti rek mën naa defaraale xëy mi ndax loolu ma la waxoon sànq suñu borom may na la moom nga dellu démb daaw jéeg daawaat ci fukki at ñaar fukki fanweer ba téeméeri at ba kesu ba bis nga juddoo suñu borom may na la nga delluwaat foofa tuub ko suñu borom jéggal la ko te bisu tey bii suba gi képp mënoo caa def baatu laa ilaaha illa boo xam ne ci nga ko waxoon ñu bind la ko kon tuub suñu borom fonk na ko fonk kenn waxee ne képp koo xam ne kii dimbali na la rek dana def ci sa xol nga tuub ba suñu borom jéggal say bakkaar adduna ak alaxira kon nag yal na yàlla boole suuturaalam ndimbalam jéggal nu ci njéggalam gu yaatu gi waaw xasida yooyu yëpp ak alxuraan yi tuub dem ci yàlla dong ko tax a jóg kon nag war nañoo sax ci di tuub te suba ngoon guddeeg bëccëg woo tax mu ne ci alxuraan waman lam yetu foofu lay kumu saliman nee na ku dul tuub rek bokk na ci waytooñ yi te ñooñu moom ku ci bokk te ku ci bokk ba faat ci tuubut ne su boom du ko jégal moo ko ba yëfari lay boole waliyaasu billaah kon nag yal na yàlla boole suturaam ak ndimbalam saxal na ci tuub gu sell nu sax ci suba ak ngoon guddeeg bëccëg yor takkusaan marax ak gee kon ñu ngi sant bàyyi laa ci jël gi ak tasaare gi loolu ma lay waxoon rek lay jëriñ
saare gi moom li muy jëriñ mooy suñu borom nu wax ko nun ñu koy wax ak yéen ñu koy wax noo ci bokk yam ak ñi ñu koy déglu noo ci bokk yam ndax sëriñ bi dafa wax ne wax ju xel mu naafi de mi ngi mel ne dugub ne ki koy wax ak ki koy déglu ñëpp a ci yam kenn ku nekk soxla na ko man ñun ñu koy wax ak yéen ñu koy déglu ñëpp de kenn ku ci nekk na ko fas yéene jëriñoo jàllale ko ci moroomam ku ko déggul mu dégal ko ba nu bokk ko jëriñoo ñaan suñu borom mu boole nu jéggal adduna ak alaxira rabbi ixfir lii wali walidayya wali jamiil muslimina wa muslimaati wal muminina wa muminaati lahyaa minhu wal amwaat loolu tax nee na saa yoo waxee loolu rek su borom mboolem jullit bu góor ak bu jigéen bu dund ak bu faatu suñu borom dina la bindal ci moom tuyaab kon loolu lu mat di faral la wax la waaw ndax kon nag ñu fàttali leen ne kon loolu ma fàttali leen rek numéro téléphone bi nga xam ne ku soxlaa am lu muy leerlu bu ko soxlaa ñu mu xam ko mooy 77 696 63 58 ak 76 589 56 89 ñaari numéro yooyu ku ci woo boo ci amee loo ci bëgg a leerlu danañ la ko mën a leeral bu soobee yàlla bu beneen na nag ñu tekki nag cant gi ndax dafa wax ne ñaar yooyu la waxoon ne ku bëgg mucc ak yokku na ci yaar yooyu ngay sax tuub ak sant léegi nag kon tuub gi mooy loolu lañ ci dugalagoon rek ne des na sax lu bare waaye nag nu dugal ci loolu ngeen dañ ko mën a dégg ba beneen yoon li ci sant gi moom bu beneen yoon bu soobee yàlla danañ ko indi moom itam waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh